مولده معسم مبارك محترم تعظيمه ينعتم على سوي التقدم. kon tey ñu ne baabun fii laylati mawlidi Moustapha bunti bi muy guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ajaa'ibihi ak i kiimaanam wa xawaarixi ak xar baaxam alxaybu yedi fàddu xaybu mooy loo xam ne da nga koy gëmtuloo gis. kon nag guddi googu wala bëgg a tàmbali tey nga xam ne moo taxoon lépp jóg muy téere bi li ko ci am solo mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yi ca xew yee ay jiblaay la woon yu jiblaay woon ci ay maam ak yooyu. kon nag guddi gi yaa ngi nii nga xam ne mooy guddi gi nga xam ne moo la ñu màggal muy fukki fan ak guddi ñaar ci weeru gàmmo. suñ mu saako mu ne laylatu mawlidi xayral xalqi haddu yabin xawat xawaarixa wal ayaati yallaahu. guddi fukk ak ñaar la yeneen ñëw ci adduna ji ci weeru gàmmo bisub isnayni yallaahu. keroog ba soxna sa toogee bis ba toll barab fay noppi ka def mawlid ba yallaahu. buri yàlla daal di yebal mariama aasiyatu hawa asaarata ñuy ndokkeel si yallaahu. kasaalikal hóoru wal wildaanu ñëpp di woy jigéeni àjjana ñuy ndokkeel si yallaahu. buri yàlla daal di yebal jibriilu ak ña ko dar minal malaa'iki bil ahlaami yallaahu. ñu daal di jiin tabalay baatin ca péyi aras bilhamdi wal farxi wa taxsini yallaahu. mualliman anna ibras ibnu aminatin busra li ahli sama wal ardi yallaahu. ñu roose dënd bi mboolem lat ko lañ ba mu saf bayna al awalimi wal aqtaari yallaahu. buur yàlla jiinlu ni jibril koy malaaka na ñëw jiinlu ni jibril koy malaaka na dem ña lay siyaare ña lay ndokkee si yallaahu. wa yaftahu llahu abwaab samaai maan ni ñëpp dem leen li waxtul fajri yallaahu. musique yi ak xiin yi ak tàmbur yi lépp di jib bayna samawaati wal ardi ne yallaahu. buur yàlla daal di wasal njanaaw yu mel ni wurus biddiw yi ñëw weer wi ñëw ak niir yi yallaahu. njaaxal yëpp njanaaw yaag ñëpp njaaxal yaag ak njanaaw yaag yëpp lu nekk di woy fil barri wal bahri wal afaaxi yallaahu. lama badal Mustafa min batni aminatin ala yudayyiti ummul abdi yallaahu. takalamal Mustafa yeneen ba wax na ca kaw bisub juddoom laaj ko oy dokkeele yallaahu. kàbbar na laay na sàbbal sant yàlla bu wér jibrilu sant ko moom mbooloo ma yallaahu. wa yarfahu rasa lil mawla wa yasjudu lil mawla wa yatisu da bilhamdi yallaahu. alhamdulillahi rabbil alamin ala inayatin bi uluwil xadri yallaahu. yeneen ba feeñ na sujjóot jóg tisli sant borom aras fay ko moom mbooloo ma yallaahu. mboole malaaka ya naa yarhamuka allahu yaa xayral anaami wa yaa muxtaaru yallaahu. malaaka yaa ko ni cas foofee ni meng ni mes wër suuf si wër asamaan ngir xam le yallaahu. ñu del si daal di mes fuddooti weesu ndeyam dem tabbi aljana wër njëndéem yi yallaahu. kem tarfatal ayni wër nañ fépp fu ne malaane hajjana lañ delloo si yallaahu. makhuulu aynin nafifan tayiban xatiran maxtuuxa suratihi lmaxtuuna yallaahu. buur yàlla tusngal ko déglu tëmb diw ko mu wér lëkkal ko waajal ko fil jannati yallaahu. wa xatiran na barihal Mustafa karaman dëhëran bi xarfin sasiyin min ko yallaahu. wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi rooxa bi rayhaani yallaahu. mu ne déglu ma wax la fi xar baax yooyu la naa saharat guddi juddu Moustapha njool Makka yallaahu. xawat xawaariqa aadaatin jalad sanaman laylatu mawlidihi lil kufri yallaahu. keroog ba njool Makka feeñee Makka bii di sa rëy yowmal wilaadati lil muxtaari yallaahu. lama badal Moustapha niiraanuhum xamudat gaadat buhayratuhum lil hawli yallaahu.
seen dex ya fer na keroog seen taale fay na kamaj te mut la fay alfa aamin booba yallaahu waaye na saawata réewum pour si gis waaye na saawata réewum pour si gis na mu fer te mut la fer alfa aamin suma yallaahu diggante xam daana ak ñooñ xumma ñëpp a gëlëm réewum ajam ñëpp waaroo waaru yallaahu bër yàlla dàkku na seytaane kuréel ya mu xam taal jum ya sànni ko moog mbooloo ma yallaahu iwaanu kisra abul asnaani munsadiun fa samkuhu li ani sarwaani yallaahu téwén ba tañ rajax néegam ba xëy ni ma bax méebal ya xëy ni tasar ak weer ya yallaahu leeru rasulu ga sallallahu moo fa medax mig dunu toj taax ya tas mbooloo ma yallaahu seen buur bu mag ba abu sarwaanu moo ko tabax ngir fonk jaamuy xiram waaye rus na yallaahu waa di samawaati ndox may walwali safi dex te mus la am ndox alub tum la yallaahu laajal borom bordu lii barsan ji wax mu dëggal saa atte bee wala fal ngeen xam ko yallaahu laajal borom bordu lii barsan ji wax mu dëggal saa atte bi wala fal ngeen xam ko yallaahu ka anna bil maa'i ma bin naari min balalin husnan wa bin naari ma bil maa'i min balalin qad istanaarat bi nuuril Mustafa baharan qusuuru Qaysara njindi sami yallaahu diggante Ummul Quraa ak Qaysara dina lax waa sandi séenante ak waa Makka yallaahu wastadid samsu nuuran qad ala qamaran li mawlidil Mustafa al Muxtaari yallaahu waxdarat al ardu bil milaadi yowma bada waxat tawaatamat al amwaaj yallaahu wa asmarat kullu asjaarin li baldatihi waxat namat barakaati al aami yallaahu wa inda masqati rahsi al Mustafa abadan tanfahu raihatan lil yowmi yallaahu waxtalafa annaasu min aami al wilaadati ma sahrin wa yowmin maa saati yallaahu makaana mawlidihi qad qiila yacrifuhu bi sooxi laylin ala almarwi yallaahu buur yàlla fay na keroog ak leer buur yàlla fam na keroog ak leer gu musta melax dolleel ko jant bi ñambaas yore yallaahu yanjël biddiw yi ci biir ak bitti bam ni fayax fil mulki wal malakooti dahra yallaahu weer wi sikar jant bi sabal biddiw yi di woy garab yi meññet li neex saf sapp yallaahu fu Mustafa tiimaloon boppam ba boobu ba tey gëttu misi gaa nga fay xeeñ baate yallaahu atum judduwam ba lu judduy góor jigéen judduwul te mooma xat ngir ga màggal góor ga yallaahu way woote yaa gën a soowoo xaama mawlidihi taarix ba nag moo di xaamal fii di yallaahu mooy at ma abraha tey tàggat ñeyam ya di wër ngir màbbi kahbatu rabbil harsi yallaahu qaalat malaikatu rahmanu yowma bada murna bi tarbiyati almuxtaari yallaahu malaaka yaa ngay dagaan buur yàlla ngir bëgg a yor muhammadun fi sama wal ardi yallaahu niir yaa nga naa rabbuna murna li naxmilahu ila aljawaanibi wal afaaxi yallaahu jaaxal naa yàlla noo ngi lay ñaan nga may nu ndigal ilal abaatihi wal awkaari yallaahu njanaaw yanaa yàlla noo yor Mustafa di ko xol fil wukkunaati lu xóomal kulli yallaahu bu wax ni leen bi lisaanil xaali ñëpp wedam xalimatu sahdi mooy yar Mustafa allaahu wa darra bi durri sadiyayha wa albanaha yeneen ba sex weenu ndeyjooram wa yallaahu wa darra bi durri sadiyayha wa albanahu yeneen ba sex weenu ndeyjooram wa yallaahu xalimatoo yor rasulullahi yor bu rafet kem yaari xat la ko nampal ter na yallaahu sooy batu mas na koo nampal abu lahabin
goreel ko ngir lam ko nampal wóor na yàllaahu buur yàlla fay na ko taxfiiful azabi xadan ci jëpp altine ngir njool màkk yàllaahu ci yetti weer la taxaw ànd ak xalal ya di dox juróomi weer la dëhër mat sëkk yàllaahu màgg ak bisam moo di màggu weer ci doomi xarab weeram di am xat atam dig lim fa yàllaahu wa kallama naasu takliman bi taasihi min ashuhuri fasiha nutqi yàllaahu ci fukki weer la ni càndang lompañul la fa ñul di bil wax di waaxu wiy fa yàllaahu malaaka ñëw xar dënum tabbal ca yaari yoxoom raxas ko duy koy xikam muy waare yàllaahu xaatim ko tampe ko fab baatin ba peese mu wat junniy malaayika fi diiwaani yàllaahu xaatim ko tampe ko fab baatin ba peese mu wat junniy malaayika fi diiwaani yàllaahu xalimatoo ko feral bi isni xaaliqinaa ñu fab ko delloo keroog waa makka yàllaahu keroog ndeyam mbég na mbég moo xam ne xëpp na xel ba fab ko fóon tappal xol ba yàllaahu yeneenti at la fa am ànd ak ndeyam ni meles ilal madinati xawfal makri yàllaahu bañ dellusee la ko jox maamam yor ko bu wér abdul mutalliba màggal yor ba yàllaahu basin la ko wax màggal ko ba mu ko gisee te moo di ëskay war na yàllaahu lii li ci am lu ñu biir loo xam ne ni boo xoolee Abu Lahabin bi nga xamante ni sooy ba da ko ma nampal rek Abu Lahabin da ko goreel te Abu Lahabin gëmul woon waaye yow bu nekkee sawara saa bu dikkee sunu borom day woyofal isaab gëm ko doon isaab bisu altine bu ñëw rek kon képp ku xam ne nii guddi gàmmu màggal ba ko bu bët set la la sa borom di fay kon nan la war a toll muy lu mat a taxaw ndax ki nga xam ne gëmul yàlla waaye kat defal na yonte bi lu baax sunu borom fay ko ci altine ji ñëw te fekk mu ne ci sawara bu dikkee mu ne nañu woyofal mbugal mi ba altine jàll màggale ko goreel gam gorloom ab jaam boo xam ne nampal na yonte bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag bépp jullit boo xamante ne guddi gi ñëw ni nga màggal guddi yonte bi set la nga ci am ci yiw kenn xamul mu toll ginnaaw ku gëmul yàlla sax bu ko defee dara lu néew sunu borom woyofal ca ay mbugalam ca mal xiyam kon rawatina nag ki nga xamante ni waxtu jot daa ñëw mu nekk atum lëm ak dund lëmum mu ne ci la neex yonte bi guddi gi mu feeñee nag mu def ci lu rëy kon kooku la ne am lu rëy lay doon waxatiran ma balixal mustafa karaman dëhran bi xarfin fasiyin min ka yallaahu wa salliyana bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaani yallaahu déglu ma wax la ba abdullahi baay ba demee di tukki yasra ba far dem faatu yallaahu abdul mutalliba maamam faatu yoo yele fan la def jirim buñ yërëm ngir ndaw ga yallaahu te moom xat mooy juróom yetteel xat ya mu am abdul mutalliba maamam faatu yallaahu abdul mutalib faatu bàyyam faatu mu di ko jirim juróomi xat mbaa juróom bennam la ndeyjane mes mu di jirim amatul waajur fa yallaahu moom juróom benn weer ndeyja dem ndey ak baay ak maam ñëpp dem ñu ne kii de wax dëgg yàlla addunaam dana naqari kon gisoo ko sunu borom bu bëggee yëkkati nit da koy yëkkati ci lu dul ñu ne fee la jaar waaw ndax wax naa ko ni li tax ñu naan suñ mag bi duy atam yu bari ay jëf yu mag la jëfoon seere jëfam yaa ngi dëkkam bi moo mag jumaam mag am ngërëm gën a mag magam ñu naa ko magum mag suñ mag baa ngi kon li tax mu nekk suñ mag bi ni ñu def yonte bi nañu ko def ndax biñu naan ko suñ mag bi am waajur wu góor am waajur wu jigéen am mag ba na fi ñu naan suñ mag bi kon ay jëf la suñu borom bi na ne ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam it bëgg ko yëkkati boo xam ne moo ko yëkkati boppam su fekkoon ne tey bàyyi ma ko yar ba màgg mu jaar ko fenn ñu ne bàyyam kan moo ci def nangam wala ndeyam def ko wala maamam def ko war nag juróomi xat mbaa juróom bennam la lay jëne mes mu di jirim amatul waajur fa yàllaahu
baat ma jeexee la wànneen gët yi muuru ba daj Abdul Mutalib faj wànneen wa yàllaahu noonam yennaa way jirim bii xiifa koy xawal xalaray mbaa maru rëy Moustapha naaxas bi yàllaahu ñoom ñëpp taxaw ne jirim bii de wax dëgg yàlla noonu yéen kontaan ni jirim bii de ab xiifa koy rey wala mar ñu jox ko bàyyim Abu Talib mu yor ko bu wér fokkat ko fuggaat ko rey noonam yàllaahu Abdul Talib bi ñu ko joxee nag Abu Talib moom moo ko yar defaraat ko fuggaat ko rey noonam yi yëpp jiital ko xejjal ko fab ëlli yu jox ko mu yor ba xam fukk ak ñaar ci ay xat wóor na yàllaahu ca moom a xat nag la laxas jóg Màkka murtaxilan dem réewi saam ngir pexel yéefari yàllaahu Xadijatu boole koog santam ba may saratan li xidmatil Mustafa al Muxtaar yàllaahu bis ba mu demee saam la labbi saam ba daal di taxaw naa réew mi kii mooy rasulullahi yàllaahu haasa rasulun nabiyun sittu mudrakatun muhammadun najlu abdullahi yàllaahu keroog labbi ba naa gis naa melo bi ci sun téere ci saan moo di xayrul xalqi yàllaahu gis naa garab guy si jóot ak doj yi weñ du ko dal tànkam du feeñ lut ci aw doj ngir ne yàllaahu gis naa ci moom xaatimab yenente kenn du ko am ku dul muhammadu abdullahi yàllaahu gis naa mu toog fi garab goo xam ne kenn du ko xam ku dul muhammadu abdullahi yàllaahu gis naa ci màndarga yuy tawreetu wax na ko ak sabooru furqaanu wal injilu yàllaahu leeram nga sar na ci suuf fii leeram nga sar na ci suuf dem sar ci kaw bu jógee malaaka yaa ngi niir yi ànd ak moom fa yàllaahu keroog labd ba yendoo dénk may saratun bi siddiqi wal azmi wal ixlaasi yàllaahu keroog la njool màkk xëy dem ñibbi màkk bu wér ngir wéru dem waawa ca labd sàmba yàllaahu xadijatoo njëkk a sargal Moustapha ca marax laaj koy xibaaru li ahli saami yàllaahu mu naa ko baaraka rabbul xarsi fii safar yi tijaarati rabiat fil haami yàllaahu ca mamaat la rasulillahi tukki yaman ànd ak subay rooki abbas baay ba yàllaahu xadijatu dellu laajaat foofa may saratal lu mu dégg labbe ba wax njool màkka yàllaahu mu wax ko lam dégg ak lam gis te defu ko wax ci mu gisaat ak i xar baax foofa yàllaahu xadijatun daal di gëm njool màkka daal di ko jox boppam ni jébbalu naa lillahi yàllaahu njool màkka nangul ko ak njëbbal te xam la mu fas moo tax mu yor ko bi ismillahi yàllaahu keroog la bàyyi Abu Talib dagaani ko far ñu may ko njool màkka muy aawam ba yàllaahu xadijatun booba tolloon naag ñeneen fukki xat njool màkka nit ak juróom mooy xat yi yàllaahu teewul xadijatu taawloo foofu fatimatun ñu jox ko ay dara gaynde góor ñi yàllaahu mu dellu jur ummi kalsuumin wa zeynabuha roqayatun ñii la xam xayfa saabli yàllaahu roqayatoo ummi kalsuum la boole joxoon roqayatoo ummi kalsuumun la boole joxoon usmaanu bañ naa ko zun nuurayni yàllaahu doomam yu góor yaa di xaasim tayibun la ca teg taahirun ñii la xam kay saabli yàllaahu yeneen ba teg na ci ibrahima mariyatun mooy ndey ga xibtiyu mooy xeetam ba yàllaahu yàlla na nu buur yàlla may ay doom yi ànd ki sët bi jaahihin wa bi jaahihinna yàllaahu wa attiran na dalayha al mustafa karaman dëhran bi harsin fasiyin min ka yàllaahu wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani yàllaahu allahumma salli ala sayyidina muhammad sallam ñu tax boobu suba jàmm ci altine ji